sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. أخرج من فؤاد كل من جاد ما زال الأيام من يوم الغد. أخرج من فؤاد كل من جاد ما زال الأيام من يوم الغد. أخرج من فؤاد كل من جاد ما زال الأيام من يوم الغد. دائي وثبتني بك في زيني قما تنقيل والقيل لا زمت جبار الجميع لما واقتديت بمن فاق وليس مجال زيعا إذا أنيل جاءت دارا تبي لنا في العدا وما دو مع الأمين وكل بعد مجدود عدد برابي أنين من معازا وبوكا وليس لي عن عيا ليس تهليل عرار غيري بلا لقيانة أبدا وجاني من رسول لله تنويل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kon sëñ bi fii la ñu toll Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax léegi laa doon wax sa gannaaw ni man daal benn bëgg laay yalwaan sama sëriñ ba Cheikh Moustapha mu jël ko jébbalal ma ko Cheikh Massamba mu jébbalal ma ko Cheikhul Khadim mu jébbalal ma ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom defal ma lool mooy nga sut fan lool Cheikh Moustapha te dese te nu nekk nag sa foo toll waaye sunu waajur bii jiite nu si lépp yàlla nga fi yàgg lool loo tëwe dama jataay bi nag dama am kilifa te jataay soo fa amee kilifa da ngay soo yëkkatee sa kàddu danoo war xam ni si ndigal nga ko defee gannaaw ndigalu sëñ Axma ndigalu sama mag jéeriñaa nga nii ñoo bokk lépp ñëw naa ak samay rakk ak lépp waaye moom mooy sama kilifa waaw mooy sama kilifa mag ma ba pare sama waajur wax ma ni ma dama bëgg nga topp ko soo ma gisul loo ma doon tarbiya na nga ko tarbiya sa mag ji kon daa am sama ngërëm la nga doon wut si man kon nag jërëjëfati danoo jàng rek xatmu bi danoo su kaanu bi pare rek ñu jàng xatmu bi bala tisbaar bi jot te sëñ bi xat na xat goo xam ni bëgguma ko téye gan yaa ngi ñëw di jum feet sëñ Ibrahima mbir maa ngoog sa loxo woo ko mel ne sëriñ Fallou Mbaye di suñu waajur di koo xam ne jàpp naa ne moom kenn du ko présenté fii ci Touba ci jàngalem alxuraan koo xam ne jàng nga bàyyi jàngal doom macha allah ci woyofam moom it mu jox ko lim 28 kaamil sëñ Abdoulahat Jaxate di rakk sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo jiite rabita bi ñoom it macha allah ñoom it ñu jàng lim bu toll noonu sëriñ Saalihum sëñ Modou Fati Xari sëriñ Basiru Mbàkke Istixaama sëriñ Moustapha sëñ Mahmoudan ak mbokki sëriñ Jaara yi nga xam ne ñoo fi teew muy waa Daara Masalikul Jinaan muy sëriñ Seexuna Gueye ak sëriñ Seex Fall ak sëriñ Seexuna ak sëriñ Masayar ak mboolem sëriñ Jaara yi fi teew ak sëriñ Ousmane Gueye mi nga xam ne jëwriñ la ci kër gi ñu jàng limu 313 dégg ngeen léegi mu ne waa Medina Baye jàng nañ 92 kaamil soo ko boolee muy 644 kaamil
loolu ñi xam turu yàlla di ci liggéey loolu mooy jalaal loolu mooy limub jalaal ismul jalaal mooy 644 mooy jalaal mooy jàpp jalaal ñi xam lasraar xam nañ loolu macha allah loolu waxuma la loolu benn kaamil bi waxuma la benn kaamil waaye 644 ku xam lim bi xam liñ ci jàng ci kaamil waxuma la Sénégal waaye adduna bépp xañ nañ ci mu ne da koy def ko addiyee Serigne Touba ak Serigne Massamba ñaanal leen waaye it def ko addiyee Serignam bu baax ba waajuram bu baax ba muy Serigne Moustapha moom Serigne Massamba waaye def ko addiyee it ñaanal ci Serigne Mountakha bi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba yàlla yàggal ko te wéral ko ba mu àggale ay naalam waaye Serigne Maam Mor mi nga xam ne moo fi nekk jataayub Serigne Massamba yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba mu àggale ay naalam waaye Serigne Ahmadou mi nga xam ne moom ñoo seq liggéey bu sëñ Moustapha bi ñu ànd di ci liggéey moom it ñu yàgg a ànd ba taawu liggéey bi nga xam ne Serigne Moustapha bàyyi na leen ko mu bañ a laal suuf mukk te day jëm kaw incha allahu taala waaye ñaanal mboolem réew mi waaye lim mujj nag daa def lu am solo mooy moom daa jiital li mu war a jiital daa di ñëw nag ñaanal ay ñaari waajuram ñaanal ay bokkam ak i kilifaam kon maître Madické nañ ko daa waxe rek ñun waa kër Serigne Moustapha Massamba ñi nga xam ne ay taalibe lañ ci kër gi da ay doom te seede sab liggéey ci kanamu Serigne bi waaye seedewaat ko ci kanamu Serigne Ahmadou mii loolu ñu ngi lay ñaanal suñ borom yàggal la te wéral la ndax kër gi day moo ci man ci saahir moo ci man ci baatin lii ñuy def ci alxuraan yi nga xam ne ñun ñoo ci féete woo sax moo nañ ci man ndax taxawaay bii mu ciy taxawu yëmut ci wax ne jàngal leen ma waaye day yëkkati alal ju bëri yaakaar naa sëñ daara yi fi teew xam nañ ne ay taraanga jiitu na yu bëree bëri laatu ñuy ñëw ci jataay bi kon loolu muy def da koy def ngir liggéeyal ko sëñ waa kilifaam ga sëñ Moustapha te moom làq na ngërëmul sëñ Moustapha laaju sëñ Moustapha di fi jóge tey liy firnde it mooy sëñ Ahmadou mii waxtu wu ci nekk moo xam teewaayu Madické moo xam teewut danañuy feddi ne dee leen ko ñaanal dee leen ma ko ñaanal lu muy def ci jëm ci moom ci ñaan dana ci boole sëriñ maître Madické kon sëñ Madické def nga lu baax waaye ñi nga àndalit waaw sëriñ moo ne sëriñ Moustapha Elimane kon liñ doon wax maanaa dafa am seede wax ju ne day am seede ndax sëriñ Moustapha lañ doon tudd sëñ Moustapha Elimane teew kon loolu day firnde ñaareel ba it macha allah ñi xam lislaam mu sol colka goo xam ne lisaanu àll la ci jataay bi kon sëñ Moustapha ñoom jàng nañu 28 kaamil kon sa maître nee na mi ngi lay dalal ci turu sëñ Ahmadou di la jaajëfal bu baax a baax a baax kon daal xam naa ngir bañ a téye kàddu gi lu yàgg ñu jéggal ma sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fi teew te tuñuñ leen sëñ Maam Laay ñanga nga fi sëriñ Fallou Dia mi nga xam ne moo yor daara ji ci kër ga suñ daara ji moom mi ngi fi teew ak mbooloom mbokk yëpp xam naa ne ku ma ci tuddul rek sëriñ Ibrahima ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax sëñ Ibrahima moom it ku mat a ñaanal la ku mat a soññ la ndax taxawaayam ci kër sëriñ Moustapha dafa rafet lool doon jëwrin joo xam ne lépp lu mu fekk da koy gën a defar di ko gën a yokk niki noonu ni la doon jëwriñ ci kër sëriñ Massamba kon xam naa ngir bañ a guddal dañuy joxaat sëriñ Fallou Mbaye bi nga xam ne mooy suñu waajur te jiite woon alxuraan ji bu ko defee ñu jekkal jataay bi mu daal di jàng xatmu bi waaw bu ko defee ñu ñaan sëriñ Fallou rek اللهم بارك سواب ما خلقناه ودور ما تدى من كتابك هدية واسلة ورحمة وإلى روح منك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى أرواح جميع أصحاب رضي الله تعالى عنهم أجمعين وإلى روح شيخنا ومولانا وسنا شيخنا أحمد بن رضي الله تعالى عنه وإلى أرواح جميع أولاده ذكورا وإناثا وإلى شيخ محمد صلى بركة وإلى روح جميع أولاده ذكورا وإناثا وإلى جميع المؤمنين والمريدين والمريدات آمين يا رب العالمين يا اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مخيرين ولا فاتنين ولا مفتونين آمين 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 يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kon ñu déglu rek sëriñ bi yëkkati ñaari kàddu rek sëñ Bass Abdou Khoudoss ñaan sëñ Ahmadou nee na dafay feeñal ak cantam ci sëñ Madické di ko seddal bokk yi nee na ndax jëfam ak i taxawaayam ci kanamu Cheikh Moustapha ak gannaaw Cheikh Moustapha nee na muy xamle ni
dara wàññeeku. nee na dara wàññeeku ci. lépp dafa yokk. lépp dafa yokk. may sàkku ci njaboot gi mbooloo mi jëf yi mu fi doon jëf. nee na kon muy sàkku ci njaboot gi ak mbooloo mi ci jëf yi mu fi doon jëf. yàlla nangu lépp. nee na sëmbërtal ko ci ñam ko jëmee. te delloo si ko ci moom. faje ko ci ay aajam. kon ñu tàllal sëñ Bassirou ñaan kon fu waay toll na bismillah. maa ngi nuyu ñëpp. sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss nee na mi ngi nuyu ñëpp. ak ñi mu àndal jógee ci sëriñ ba sëñ Bassirou Anta Niang. nee na ak ñi mu àndal jógee ci sëriñ ba di sëriñ Bassirou Anta Niang. di siyaare sëñ Ahmadou ñi fi fekk ñëpp. nee na di siyaare sëñ Ahmadou ak ñi fi fekk ñëpp. waaye fii mu fekk ñu toll fi. waaye nag fii mu fekk ñu toll fi. muy wàcce alquranul karim. muy wàcce alquranul karim. yaakaar naa ne lu doy sant la. yaakaar naa ni lu doy sant la. ñu ciy sant yàlla suñu borom ci fekke gi. ñu ciy sant yàlla suñu borom ci fekkee gi. waaye li mu ciy dolli mooy. waaye li mu ciy dolli mooy. maître Madické. day faral di wax ci ay waxam. day faral di wax ci ay waxam. ne kenn mënul ne maa leen boole maa ngi moom. nee na kenn mënul ne moo leen boole ñoom ñaar. def ak suñu borom la. nee na def ak suñu borom la. ci liggéeyu sëriñ bi. ci liggéeyub sëriñ bi. waaye kenn mënul ne. waaye kenn mënul ne. maa leen boole. nee na kenn mënul ne sëñ Bass Abdou Khoudoss ak sëñ Madické moo leen boole. loolu moo tax. nee na loolu moo tax. su ma ko fekkee fii. su ko fekkee fii. ñuy santante. ñuy santante. di gërëmante. ak di gërëmante. faaw ñu sant ko. foo ñu sant ko. gërëm ko. ci ànd gi nga xam ne. ci ànd gi nga xam ni. moom la ñu àndee. moom la ñu àndee. ah tarkal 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 tarkal. loolu nag. nee na loolu nag. leneen la ca dolliku. leneen la ca dolliku. mooy. lii sëñ Ahmadou wax léegi. lii sëñ Ahmadou wax léegi. taxaw gi mu taxaw ci wàllu ñaan ci ginnaaw sëriñ bi. taxaw gi mu taxaw ci wàllu ñaan ci ginnaaw sëriñ bi. mën na maa wax ne. nee na mën na maa wax ne. moog sëriñ Abdou Khoudoss la ko boole. nee na moog sëñ Abdou Khoudoss la ko boole. amul benn bés. amul benn bés. xëy ba ngoon. xëy ba ngoon. te ñaanalul sëriñ Abdou Khoudoss. te ñaanul sëñ Abdou Khoudoss. tuddee ko addiya. tuddee ko addiya. kon war nañ ko koo seedeel fii. kon war nañ ko ko seedeel fii. ñu ngi nuyu ñëpp. nee na ñu ngi nuyu ñëpp. di sant ñëpp. jërë ngeen jëf. kon mu mel ni bokk yi. Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad agsi na ci jotaay bi. waa kër Cheikh Mouhamadou Mourtada ñoom it agsi nañu ci jotaay bi. kon dafay mel ni njabootu Serigne bi ñëpp teew nañ. nee na kon sëñ Bass Abdou Khoudoss nee na kon ñu jox Serigne Moustapha Cheikh Abdou Lahad mu àggale ñaan gi. kon fu waay toll na tala no amin amin nangu leen Serigne baa ngi ñaan amin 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 nangu leen ñaan jërë ngeen jëf. sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.